asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi waaye asalaamaaleykum mbokki abonné yi nga xamante ni yéen a bëgg waaye itam di safo suñu chaîne YouTube bi di Asrar 313 TV tey nag comme niñ ko baaxoo di defee ñu ngi nii jàkkaarloowaat ak Serigne Mame Cheikh Ndiaye Dieysoune Serigne Mame Cheikh Ndiaye Dieysoune nekk koo xamante ni dootuñ ko présenté ci wàllum xam-xamu asrar waaye itam ci xam-xamu alxuraanul karim tey nag Serigne Mame Cheikh li waraloon waxtaan bi moom mooy rek bëggoon a xam lan mooy waral Sénégal dañuy gis que ni bu école bi tàmbalee tijji wala ay examen jege si dañuy gis suñu mbokku élèves yi wala boog étudiants yi tàmbalee am ay jafe-jafe ci seen wér-gi-yaram lan mooy waral loolu Mame Cheikh. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare bu baax rawatina ñi nga xamante ne ñu ngi teeb ci seen YouTube bii di Asrar 313 TV ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax jërëjëf. waaw jërëjëf mbokk mi ci laaj bu am solo boobu ku nekk xam ne vacances yi mi ngi jeex école yi mi ngi tijji yaakaar naa ay le 18 du sori côté yooyu kon te gis nga ci xale yoo xamante ni bu école tëjee dañu nekk ci seen jàmm waaye bu école tijjee rek da ngay gis ñuy jàmbat ay bopp yu métti ay biir yu métti ay tànk yu métti ba daal seenum njàng sax duñ ko mën a àggale. loolu nag li koy waral lépp dafa am lu koy waral su rab nag da cee bokk waaw bëri na ci ñoo xamante ni même dañuy jàmbaar lool ci njàng mais ay feebar yu ndaw ndawaan moo koy waral ba duñ mën a àggale seenum njàng. démb rek am na ku ma ci indil kenn bi ma ko nettali koo xamante ni fan yii yëpp mi ngi woon ci jàmm waaye ba nee ba xam ne école mi ngi bëgg a tëj rek dañoo commencé gis ko mu nekk ci ay jafe-jafe. loolu nag bëri na li muy dal ndaw yi lool li koy saafara nag lenn la mooy da ngay fexe képp koo xamante ni sa doom balaa école tijji na nga ko defal lii bindal ko ñetti fatiha benn bu ci nekk da nga koy bind 70 fois benn bi daf koy takk benn bi daf koy sangoo benn bi daf koy boole ak lem ak ndoxum géej di ko naan ni mu koy bind nag day bind bu bindee fatiha dugal ci ayab alam nasara dugal ci fa mablaqul hilmi fiihi annahu basrun wa annahu xayru xalqillaahi kullihim baydoo la ci dugal ci ñett yépp bu ci ne bi mu sangoo nag da koy boole xay diiru juróom-ñaari fan kese la koy sangoo bu ko sangoo ba mu jeex mu takk benn bi mu boole kook lem di ko naan boobu mën na koy naan lu yàgg insha allah dina jàng ci jàmm mucc ci jàmm te mbooleem loo xamante ni tamit jàng na ko du ko fàtte te bu dee ba toll ci composition tamit ci xale yi nga xam ne ci première leen jël ci lay bokk waaye nag nan leen wutal daal gàllaaj bu baax a baax bu ko defee ñoom képp koo xamante ni dem tëj na ci école ci jàmm dana jàng ci jàmm te lépp lu mu jàng du ko fàtte dégg ngeen jërëjëf.